abonné ci lu yomb la da ngay dugg YouTube nga bind Ndiéné TV ñu andil la ko nga bës abonné laal cloche bi ngir vidéo buñ dugal mu mën a wàcc sa téléphone direct. waaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi bàyyi xel site bu mag bi di Ndiéné Média TV ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di jiital ci nuyoo bi ziar bi Serigne Mountakha Mbacké di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi la tamaan ak wér waaye noonu la ñuy nuyoo Serigne Abdoul Halim Diène xalifa Maam Cheikh Issa Diène di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi la tamaan ak wér waaye tey jii ñi ngi fi nga xam ne moom moo di ci liggéeyu bàqiya bi ñu nekk ci li nga xam ne moom moo di togg yi tey jii ñu nekk ci fi nga xam ne moom moo di kër Serigne Darou Ngagne Tandine kër Serigne Darou Ngagne Tandine Serigne Darou Ngagne Tandine kenn dootu ko présenté kenn ci yoon bi nga xam ne moom moo di yoonu murid waaye rawatina fi nga xam ne moo di kër Maam Cheikh Issa Diène mu doonoon taalibe doon koo nga xamante ne si ni am na ngërëmal Cheikh Issa tey jii ñu nekk ci këram di nuyu ki nga xam ne moom moo di xalifaam di Serigne Omar Tandine ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi loolu tamaan ak wér waaye nag ki waral togg yi tey jii moom moo di Serigne Massamba Tandine Serigne Massamba Tandine mi nga xamante ne si ni moom moo nekk porte parole yoonu Tandine bi yëpp ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziar tey jii moom moo woote fi nga xam ni moom mooy togg yi nga xam ne dañ ko fiy togg ngir yóbbu ko ci fi nga xam moom moo di ci liggéey yu bàqee bi nga xam ni Serigne Mountakha moom moo ko jox Serigne Abdoul Halim Diène Serigne Massamba Tandine fas yéene amal ay togg gis ngeen noonu image suñu ginnaaw te it yéen a ngi seeral image yi nga xamante ne si ni moom moo ngi daw ci site bi di Ndiéné Média TV kon noonu lañ leen di jëlee image yi ak Serigne Massamba Tandine ñu dem ba ci kanam. Ndongo Diagne asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen waa Islaahu daayira ni alhamdulilah ñu ngi sant suñu borom di sant Cheikh Mountakha di sant Cheikh Issa di sant Cheikh Darou Ngagne Tandine dañoo bëgg lool ci lii ndax ba yàlla dogalee sëñ Touba am ci ñun ak cofeel ba toog liggéey bu toll nii ni mu toll mu teg ko ci loxob Cheikh Issa sëdd ci sëñ Ngagne Darou Tandine ba jox ko ci cër boo xam ne cër bu mucc ayib la kon dañ ci sant yàlla lool di ci gërëm Cheikh Issa ak sëñ Darou Ngagne Tandine. mu mel ne yaay jëwriñu waaye fii naka ngeen ko tënkee ci bis bi mooy añ yi nga xam ne dañ ko yóbbu baaxee ban organisation ngeen ci am. waaw organisation yi fas ko yéene teelal rek amoon nañ démb fi leen yenn ci alxames bi ci diggante defar bagage yi ak fa dajale bagage yi ba guddi leen fi jógee bañ fi jógee tàggatoo nañ kenn ku ne 5 heures na la fi fekk sunu borom li muy dafa dogal lépp taw bi li muy am teewul nit ñi dañoo bàyyi seen yitte bàyyi seen nelaw bëtt taw bi xuus ci taw bi ñëw taxaw ca waañ wi parce que yéenee defe ni ko sëñ bi bëggee xooluñu muy taw xooluñu muy naaj li sëñ bi bëgg rek parce que yéenee def ca dañ koy am kon loolu mooy li gën a nekk suñu Pastef ñun waa daayira bi nga xam ci noo ko seq muy daayira bi nekk Touba ak daayira bi nekk Daaru Marnaan Pastef boobu daal lañ taxaw ci fas yéene sëñ bi cër bi ñu ko jox mu am ci mbégte lool ci sedd gi mu ko sedd moom lañ ci leen xëy ci leen gont bi ngeen déggee ni yéen lañ jox waañu ba ñëwee ngeen jàpp. xanaa mbégte lool ndax waañu yëg naa jox gi fukki fan ak juróom avant bis bi ñëw ndax bu ko sëñ bi jotee la te bis ba mu ko jotee la ma daal di woo ne ma liggéey bu mag a ngi ñëw préparé ni fukki fan ak juróom moo des ci liggéey bi jaaral fi nga daan jaar ci daayira bi ba ni daan mel ni man lu ko yitteel la ma wax nag ne moom la ndax nee na lu néew danañ fi togg ñaar fukki mbana ak ñett kon nag loolu yitteel na ko na nga dem ci daayira bi ba kenn bañ koo ñàkk a yëg ku këcc lu ci waay mën na nga ko ci def ku am sa doole na nga ko ci def ku am sa man na nga ko ci def te noonu yem ko sëñ bi bëggee noonu la ko daayira bi fàggoo biir ñoom bañ ko yëgee ba tey kenn ku ne sa gox ba nga ne ña nga fa jiite yaa ngi ci taxaw tem ci nu ñu ñëwee jaral na leen lu ne nag xooluñu mu taw xooluñu naaj lii yëg-yëg bii lañ ci am nu kontaan ci lool ndax ba nu yàlla baaxee ba ñu sédd ñu lu jëm ci Serigne Touba dañuy bëgg ca kontaan ci fas ne dox ni mu ko bëggee loolu lañ ci yëg boobu lañ ci jëkk am. bu mel ne boo am paree noonu naka ngeen koy organisé ba dem bàqee. parce que yéene koo def ci ay oto yóbbu ko bàqee fenn fu nit nekk ñu fekk la fa ak ndab lu set lu tedd lu am tiranga ba ñu jël lekk ko ni ñu ko war a lekk ñu jëlaat ko indi bagage yi fii raasaat ko ba mu set wicc benn fu ne fañ ko jëlee ñu delloo ko fa toog ci kanamu sëñ bi ñaanal ñu kenn ku ne yewee ko loolu lañ fas yéene. yan kaa da ngay soññi mbokk taalibe yi nga xam ne yaa ngi ñoom liggéey. di leen doole soññi te xam nañ ne daanaa leen wàcc ne murit amul wàcc amul tey sëñ bi woote woon na tey suba du woote déedéet sëñ bi laajoon na tey suba du laaj li fekk muy dund ak sëñ bi danoo war di sëñ bi dinu laaj nuy joxe dinu liggéeyloo te sëñ bi kat am na yërmande joo xam ni képp ku koy xool ci kaay liggéey sax doo liggéey wala kaay def ndax yërmandeem kon wax naa leen ba tey ni leen heure bu ñu noppee sas wii tey nan jàpp ni suba weneen sas day ñëw bu ñu noppee ci liggéey bi li fekk ñuy dem fañ bàqee gën jëm te fan jëm nag ku ne xam na ni lu mat a sellal la lu mat a teral la ndaxte kat wiiri ndari comme wiiri ndari nag nan ko sellal teral ko sëñ bi daal bëgg-bëggam moom mooy nun nu am ëllëg diine nu am ëllëg am tey
liggéeyloo bii nag ci lañ koy mën a amee ndax liggéeyloo wuñu ci ay tooli boppam dañuy liggéeyloo ci tooli Serigne Touba rek kon noonu ko ci sant di ko ñaanal yàlla guddal aw fanam wéral ak ci la moom njabootu sëñ Daaru Ngagne Tànne gépp ak taalibe tam yàlla jox leen wërsëg akuk man akuk dal boo xam ne fu mu wootee ñëpp jóg li rek lañ ci doole waxtaan. jërëjëf ñu ngi rafetlu kàddu yu baax comme ni ngeen ko déggee rek mu mel ni tey waa kër sëñ Daaru Ngagne Tànne ni ñoom lañ ko jox jëriñ ji moo doon sànni ay kàddu ñu bàyyi la nga nuyoo sëñ bi ak ban waajal nga am ci dugub. asalaamaaleykum yéen mbokki taalibe ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax te di leen bëggee yéen bi ñu am ci bis bi mooy am mbégte rek ak kontante ndax dépp bu ñu jotee ndigal léegi tey moom wax dëgg yàlla dañoo am mbégte lool ndax dañoo sawar ci liggéey sëriñ bi bu ñu sëriñ bi woo ci liggéey bi moom dañ ciy sawar kon ñoo ngi am mbégte bu baax a baax di am yëg-yëg bu baax a baax ndax sëñ bi moom wax dëgg yàlla ak cant rek lañ koy def dañ koy ñaanal suñu borom guddalu fanam wéral ay cëram ndax ndigal lu ñëw la muy wax mooy góorgóorlu bu leen ci kenn man loolee nag lañ fas yéene saxoo ba kër ñu fi jóge rek ndigal lu ñëw daal fas yéene taxawu ko ba nam selle ak nam ko bëgg ñu doxale ko noonu wàllu waañ it ni ñu ko doxalee ñun moom yàlla dañoo dogal suñu yëngu ci waañ wi la ëppee kon bu ñu joxee ndigal ñu nekk ci waañ yi dañuy fexe góorgóorlu ba toggin wi sell togg gi ñor ba kenn ku ne mën koo jëriñoo loolu mooy suñu pëseef ci waañ wi di sant Baye Ndongo mi nga xam ni moom yàlla bool na moom ndax ak pëseefam ak Baye Saax wax dëgg ay mag lañ yoo xam ne neex na ñoo àndal ndax waxtu wu nekk dañuy soñ ci liggéey sëñ bi suñ ñu jëm ci seen bopp lu jëm ci sëriñ bi rek la ñuy soññ te loolu yaakaar naa képp ku la koy defal yow lay dimbali kon ñoo ngi leen di ñaanal suñu borom guddal seen fan ñu yàgg suñu kanam ñu yàgg ñoo jiite ñu yàgg topp seen ginnaaw soxna yeeg ñoom ñëpp ay jàmbaar lañ liggéey bi daal dañ ko fas yéene di def defin woo xamante ni su paree ñu ngi koy jébbal seen xol dinañ sedd loolu mooy pëseef bi di sant bu baax a baax ñëpp nag wax dëgg yàlla ñu daal am nañ mbégte bu baax yéen ñi nga xam yéen a fi teew it ñu ngi leen sant bu baax a baax seen taxawaay rafet na ndax depuis ba yu fi tàmbalee ba léegi yéen a ngi fi te it lépp lu leen waxtu wane yéen a ngi ànd ak nit ñi ci liggéey bi kon dafa mel ni yéen a ngi soññ nit ñi ak taalibe yi di gën a yaatal liggéey bi ba fu waay nekk mën koo xam kon loolu ñu ngi leen di beral ak cant bu baax a baax di ñaan yàlla fu ngeen bëgg liggéey bi yegg fekk mu yegg fekk barke Sëñ Tuubaa. jërëjëf mbokk yi waaw mbokk yi kan ñu ngi fii ba tey ci waañi ñu jàkkaarloo ko Soxna Khady mu sëñ Moussa Tànne Soxna Khady ban yëg-yëg nga am ci liggéey bi. xanaa di ko rafetlu rek. ma ne xanaa di ko rafetlu rek wax dëgg yàlla taalibe bi dem ba léegi mën naa la ñetti fan ñu ngi ci kër gi wax dëgg yàlla liggéey bi dara laalu suuf taalibe yi dara manqué wut wax dëgg yàlla ñu sant sëñ bi sëñ Masamba bu baax a baax wax dëgg yàlla ak i rakkam ndax wax dëgg yàlla di sant nag it sëñ si alim ñu ko jox liggéey bi ñu ànd koog moom ndax ku ne xam na ne liggéey Sëriñ Tuubaa ku la cawoo dalaa dimbali di sant bu baax a baax di ñaanal sëñ bi mu yàgg fi loolu te weer daayira yi benn manqué daaru mën naan daayira yëpp a ñëw Tuubaa gi tamit wax dëgg wàññeen na ñëpp a ñëw wax dëgg yàlla sant nañ bu baax a baax di leen ñaanal ñu yokk ko ba yëg ko seen fan yi gudd suñu kilifa yi yàlla na leen fi yàggal di sant tamit yéen waa Ndiéné Médiatif wax dëgg yàlla seen taxawaay rafet na ndax lu xew ci këri naar yi ngeen bàyyi seen yitte wax dëgg yàlla ñëw kenn ku ne bàyyi sa yitte ñëw jàpp ci liggéey bi ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax. mu mel ni waañi soxna yi mënuñ cee ñàkk yan kàddu ngay dénk soxna yi. soxna yi wax dëgg waañi moom mënuñ cee ñàkk waaye nag wax dëgg yàlla li seen cër moom muy wàllu togg yi ñoom jëfe nañ ko moom dem ba léegi moom wax dëgg dara laalu suuf moom waa gis nga raxas bi yàlla jaa ngi taw ñuy tawte dem ba léegi nekk ci togg yi nekk ci raxas bi dara manqué wu daal wax dëgg taale bi jaayante tamit dara manqué wu daanaka mën naa leen mbir yëpp dañ koo jaayante di sant bu baax a baax waaw waañ wi ak taale bi ñoom ñëpp ak jëwriñ bi sant nañ. yan kàddu ngay mujjee. xanaa ñu gën a góorgóorlu rek gën a takku xam liggéeyu Sëriñ Tuubaa moom ku la ko ni ma la ko waxee woon sànq rek ku la ko sas rek dalaa dimbali ñu gën a góorgóorlu bu baax rek takk suñu ligg wax dëgg ñun soxna sëriñ bi waaye dañoo ànd ak taale bi takk suñu ligg dem ba léegi ñu nekk ci liggéey bi ndax mooy leen war ndax liggéey Sëriñ Tuubaa amul taalibe ak sëriñ moom ku te yebal sa taalibe bu njëkkee raw la surtout liggéey Cheikh Issa Diène moo tax ñuy gën a góorgóorlu bu baax takk suñu ligg laxasu ànd ak ñoom ànd ak taalibe yi wax dëgg yàlla rafet na ñoo ngi leen sant di leen ñaanal ñëpp lu kawe seen njort daal yàlla nañ ko ca am ci liggéey bi daje. jërëjëf soxna. yéen mbokki julli di mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen siyaare di leen jox seen wàcc waaye di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di ñaan sun borom bàyyi na fi ñun ñëpp
defal nu fan gudd ànd ak wér bàyyi fi Cheikh Massamba Tànne sunu kilifa di sunu xalifa di sunu lépp di sunu mag di sunu baay ñu koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi loolu te wér ak njabootam gépp ci barke Cheikh Darou Ngagne liggéey bi ñu ko sunu xalifa gi jox muy Cheikh Alim Diène ak Serigne Mountakha Mbacké ñu koy ñaanal lépp lu mu ci def rek yal na ci am lu kawe njortam ak rafet xanaa kontaan ci rek nag di ñaanal taalibe yi ñu yàgg fi lool ñoom it te wér ak sëriñ bi taxawaay bu rafet na démb ba léegi ñoo ngi fi di liggéey bi te dara manquéwul dara tardewul nee ngi leen di ñaanal ñu yàgg fi lool te yàgg ci kër gi yàgg ko liggéey yàgg ko ànd ak Cheikh Massamba ak mbool Cheikh Massamba sëñ Modou Tandine mooy waajuram wu góor ak soxna benn Tandine mooy xalifa Cheikh Modou Tandine ak Cheikh Darou Ngagne de sunu maam ñuy ñaan nag sunu borom defal ko fan gudd ak wér ba mu yàgg fi lool ak wér ak njabootam ak mboolem jullit ak rakkam ak ñëpp ak taalibe yi yàlla defal ko fan gudd ànd ak wér defal ko ñëpp kontaan toggee yekk gi ak tàng kafe gi yëpp lépp leen kontaan ndax lépp def ne nan ko nin ko bëgge ànd ko taalibe yi démb ba léegi ñoo ngi fi ànd ak ñun liggéey bi ñoo ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal yàlla yàggal leen taxawaay bi wéral cër yi guddal fan yi ñu ànd ñun ñëpp ci barke Seexul Xadim waaw. mbokk ñu ngi leen di nuyuwaat di leen ziar di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen tey jii ñu ngi fii ci kër Serigne Massamba Tànne di njaboot ci kenn ci njabootu Serigne Darou Ngagne Tànne di sëtam ñu aay woon fi tey jii li ngeen si moo jëm ci liggéey bàqee bi di wàññi mu doon togg ay xéewal pour yaatal ko yóbbu ko ci liggéey bi am si mooy liggéey Serigne Mountakha Mbacké bi si santoon na ko Serigne Cheikh Alim Diène bu fekk kenn ci wàññi muy seeg kafe gi Serigne Madi Tànne di rekk ci sëñ Massamba Tànne dañ koy bàyyi mu nuyoo mbokk yi bu ko defee mu andi ci ay leeral ci wàññi. Mbacké borom Touba ñu ngi leen nuyu baax di leen ziar di ñaanal Cheikh Massamba Tànne suñu borom yàggal ko fi lool Tànne Njaga yàgg ci kanamam mu yàgg suñu kanam ñu yàgg ci ginnaawam Mbacké Cheikh Issa wax dëgg yàlla liggéey bi tubaarkalla macha allah dem ba léegi ñu ngi ko ànd ak mbokki taalibe yi wax dëgg yàlla ñu doon ay jàmbaar lool ñu nag waa daayira bi ñëpp ak waa Daaru Manaan mbokki taalibe yëpp ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal suñu borom yàggal ko fi Cheikh Massamba Tànne lool Mbacké Cheikh Issa sëñ Ngagne wax dëgg yàlla Tànne Njaga mujjul poussé bi mu réer sant nañ gërëm nañ bu baax wax dëgg yàlla liggéey bi rafet na macha allah boobu ba léegi dem ba léegi ñu ngi ànd ak liggéey bi ñëpp mbokki taalibe yeeg am di jàmm yeeg xarit ak soppeek dëkkandoo yëpp macha allah daal sant nañ bu baax gërëm daal di ñaan suñu borom boole ñu ca ndimbalul maam Cheikh Issa Diène sant nañ bu baax waaw sant nañ bu baax suñu xol sedd na guy léegi waaw café gi moom démb ba tey wax dëgg yàlla ñun démb bi ñu xëyee ba léegi ñu ngi ci wàllu waañ bi diggante togg añ beeg togg reer bi tey bi ñu xëyee ba tey ñu ngi ci wàllu café bi wax dëgg yàlla di segg café gi di jox nit ñi ñuy gan ñi ñuy naan maanaam dara tardewul daal. waaw li ci des bëri waaw ñu ngi ci cëppaandaw ji léegi suñ paree dañoo war a jël togg yi ànd ak mbokki taalibe yëpp ñu yóbbu ko bàqee jox ko mbokki taalibe yi fa nekk. waaw xanaa di leen wax ne rek ñu gën a jàppaat bu baax kër gi ndax ab taalibe moom amul lu dul kërug sëriñam ñu fonkaat suñu kër sëriñ gi bu baax lépp loo xam ne kër gi yeyoon na ko soxla na ko rek ñu jéem cee taxawaat bu baax a baax a baax a baax waaw. macha allah jërëjëf. asalaamaaleykum mbokk yi bàyyi xel seen site bi Ndiéné Média TV ba tey ñu ngi ci kër gi nga xamante mooy kër Serigne Massamba Tànne ku ne xam na ne tey ñoo jël waañi incha allah fas yéene togg waañi yóbbu ko ca bàqee ñu jàkkaarloog siñ bi rek bu ko defee mu yëgri ci ay kàddu soññ mbokk taalibe yi siñ bi ñu ngi lay ziar bu baax di la ñaanal jàmm ak tawfeex bu baax yan kàddu ngay soññee mbokk taalibe yi ak liggéey bi. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa baraka mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu ci turu Sëñ Omar Tànne xalifa Sëñ Darou Ngagne Tànne ak mboolem ay doomam ak ay sëtam di leen xamal ni tey jii dañoo doon jagal ay xéewal yoo xam ne daa war a jëm ca liggéey ba ñu ngi sant mboolem taalibe yi
ndax fu taalibe nekk rek def nga ci sa alal ngir mu jàkk kon noo ngi sant ñëpp di leen ñaanal ñun ñëpp suñu borom dajaleenu ci ngërëmal sëñ Issa Diène ak ngërëmul sëñ Touba ak ngërëmul sëñ Darou Ngagne Tandine loolu jaale nag noo ngi sant taalibe yi di leen gën a soññ itam li ma ko doon waxee rek fii déggu leen ni caabi jébbale nañ ko lu ci waaye am rek na ko indi waaw fii déggu leen ni caabi jébbale nañ ko lu ci waaye am na ko indi na ci ñëpp góorgóorlu rek bañ ko xëy ni rek liggéey bi àgg na loolu daal nu ngi koy ñaan suñu borom àggale ko ci sago ak jàmm ak sago nun am sago àggale ko ci sago sëñ bi jébbale ko ci sago ñoo ngi leen sant bu baax di leen gërëm yéen seen site bi itam ñoo ngi leen di sant di leen ñaanal yàlla yokk leen ndax gis nañ ne xew-xew yu xew ci njenn rek ngeen ñëw teew fa li ngeen ci war a def lépp ngeen def ko ci kon nag yàlla na leen yàlla yokk ba ngeen yëg ko di avancé leen bu baax a baax waaw xam naa kàddu yi nag du gudd noo ngi leen di jégalu bu baax salaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi seetaan site bu mag bi di Ndiéndé Média TV ñu ngi fii nga xamante ne moom moo di Baqiya ñu taxaw ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy daayira bi nga xam ne mooy fondation soppey Mame Cheikh Issa Diène jóge ba fa nga xam ne moom moo di Mbar ñu di leen ziar bu baax a baax di leen dalal fi nga xam ne moom moo di ci liggéeyu Baqiya bi waaye ñu leen di laaj lan moo waral teewaay bi ak ay yan activité la li nga xam moom moo di fondation bi nga xam ne moom moo di soppey Mame Cheikh Issa Diène nekk ba Mbar ngeen jógee ba Mbar ñëw fi nga xamante ne si ni moom moo di ci teewaayu liggéey bi nga xam ne Serigne Abdoul Alim Diène moom moo ko jiite mu am ci ndigalu Serigne ki nga xam ne moom moo di Serigne Mountakha Mbacké ñu di laaj teewaay bi ak yan mooy activité yi tey jii. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu yéen waa fondation sopp Mame Cheikh Issa Diène ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar waaw lii daayira sopp Cheikh Issa Diène la ci Mbar ñuy ànd ak suñu kilifa di suñu baay Maguette Mbaye jëriñ Aliou Touré jëriñ Adou Mbaye suñu jëriñ Talla Mbaye ak soxna Ndeye Gueye ak soxna Maama ñoom ñu leen di ziare bu baax a baax waa ñun nag daayira sopp Cheikh Issa Diène bi nekk Mbar jóge ba Mbar liggéey bi nga xam ni jóge na kër Serigne Touba dugg kër Cheikh Issa Diène ñun nga xam ne ñoo fa nekkal waa kër Cheikh Issa Diène fee ca Mbar lépp loo xam ne liggéey bu jóge kër Serigne Touba dugg kër Cheikh Issa ñun dañoo jàpp ñun daayira Cheikh Issa Diène ñu ñoo ci war a jiitu ñu ñoo ci war a mujj ndax moo war suñu yéene tey jii ak seen pas-pas depuis bañ jàppee liggéey ba léegi waxtu nekk bu sëñ bi ne acca ñu ne acca bu ñuy toog li ñu toog ndax ñun ndigal rek la ñuy jëfee te moom la ñuy doxee waaw loolu daal moo nekkoon kii bi bu dee am na leen loolu. waaw ba tey mu mel ni maanaam comme teewaay bi fii nii nga xamante ne comme ngeen ñëw nekk ci liggéey bi da ngeen ñëw nekk ci liggéey bi ay maçon da cee ànd wala maanaam daayira bi dafa ñëw pour dooleel li nga xam ne moom moo di liggéey bi. waaw liggéey bi nag daayira sopp Cheikh Issa Diène am na lépp am na ay maçon am na ay minebar am na ay maçon yoo xam ne ñu ngi ci biir daayira bi waxtu bu nekk bu ñuy ñëw danañ indaale ay maçon am na jigéen ñoo xam ne am na ay dañuy servi kese nag tamit. mu mel ni tamit dégg naa nga ne waxtu wu nekk kon daayira bi li mu fi faral di ñëw dafa bari wala mi ngi fi doog a ñëw tey jii nii. déedéet du tey rek lañ fi doog a ñëw daayira bi suma jiwut bii mooy seen ñetti yoon bu ñu fi ñëw ci liggéey bi. daayira bi lan mooy ay activité am ak képp koo nga xamante ne bëgg nga cee tàbbi ci liggéey bi nga xamante ne moom mooy daayira bi nga xam moom ngeen duppee Mame Cheikh Issa Diène. waaw daayira bi ay activité am di ci jiitu mooy fee ñu dëkk fee ca Mbar taw xawal na fa kër Cheikh Issa Diène gu ñuy tabax ba fi ñu taw ñu ci enceinte ñu ngi liggéey taxawul pareegul te waxtu ji chaque année bu jotee dinañ def cant goo xam ne ni Cheikh Issa Diène lañ koy tuddee ba noppi dara jàllee ko ak waa këram képp koo xam ne nag bëgg nga cee bokk ñu ngi ci woo ubbil bunt yëpp fii ba Touba ba Mbar ba Ndiène Lagane nga xam ne képp koo xam taalib Cheikh Issa Diène nga ñu lay woo ci loolu noonu ndax amul lenn activité yoo xam dañuy def loo xam dafa génn kër Cheikh Issa Diène lépp lu ñuy def lu nekk rek dañuy tàmbale ci kër sëñ bi yam ci kër sëñ bi waaw loolu daal mooy activité am képp ku ci bëgg a bokk it soo jokkoo jëriñ Aliou Touré di nga ci bokk boo jokkee jëriñ Naar Diop di nga ci bokk jëriñ Adou Mbaye nag noonu la ko Salika numéro bi nga xam ne moom lañ ci bokkee bu fekkee man sama numéro la 77 250 11 02 waaw bu fekkee Tigo bi 597 22 63 waaw bu fekkee képp ku ci bëgg a bokk daal boo ñu coordonné incha allah dañ la boole ci kër gi incha allah rabbi. jërëjëf mbokk yi doon deew teewlu li nga xam moom moo di site bu mag bi di Ndiéndé Média TV ñu taxawoon nag ñi nga xamante ne si ni ñoom ñooy daayira bi nga xamante ne ñoom ñoo duppee daayira Mame Cheikh Issa Diène nekk fa nga xam ne moom moo di Mbar ñu ngi woo képp koo nga xamante ne si bëgg ngaa tàbbi ci li nga xam moom moo di ci liggéey bi nga xamante ne moom moo di liggéey boo nga xamante ne si la commencé ci Cheikh Issa la yem ci Cheikh Issa lépp ñu jël ko dugal ko ci bi nga xam moom moo di ci biir liggéey Mame Cheikh Issa Diène bi kon ñi mooy daayira bi nga xam ne ñoom mooy soppe Mame Cheikh Issa Diène nekk ba nga xam ñoom ñoo di moom moo di Mbar ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm jërë ngeen jëf ba tey ñu ngi fi nga xam ne moom moo di ci liggéey Baqiya bi ñu taxaw ak ki nga xamante ne si ne moom moo di suñu baay di Ba Maguette ñu taxaw ak ki nga xam ne moom moo di Talla
mu war a wax ci kaddu ki nga xamante ne moom moo jiite daara bi muy président bi sëñ Talla ñu bëggoon xam daara bi activité yi nga xamante ne moom lay def ci maanaam lu jiitu li nga xam moom moo di liggéeyu bàqee bi ak taxawaay bi nga xam ne moom ngeen am ci liggéeyu bàqee bi loolu lañ bëggoon ngeen leeral ñu ci bu baax a baax a baax. waaw asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi ziar ñëpp di balu àq ñëpp di balu àq ñëpp di jiital ci nuyoo bi Serigne Mountakha mi nga xam ni moo fi nekk Serigne Touba ci tite ki nga xam ne mooy Serigne Abdou Halim Diène mi nga xam ne moo fi nekk jawriñ ci maam Cheikh Issa Diène du nuyu daayira bi yëpp du nuyu ñi nga xam ni ñoom lañ àndal ñu nekk fi suñu ginnaaw ak ñi nga xam ne bëggoon nañoo ñëw ci mënuñoo ñëw daayira bi nag ni muy doxee mooy dafa nekk daayira bu am solo boo xëy ni dafa nekk daayira bu dox ci biir dëkk ba dafa dox yitte ju xëy ni boole na ñu bëri ci li nga xëy ni daayira bi moo ko lëkkale daayira bi nekk na daayira boo xëy ni tam wax dëgg yàlla ñu bëri royukaay la ci ñoom daayira bi nekk na daayira boo xëy ni man ñi nga xëy ni mooy Baye Maguette mi nga xam ne tey mooy suñu chef de quartier moom mu ak rakkam jëri Baye Talla Mbaye ñoom ñoo ñuy gunge jéetu seen kanam ñu ñu topp seen ginnaaw chaque jour ba ragalum dara ni ko jëru naar mi waxee noonu la amee daayira bi nekk na daayira boo xëy ni passif lay demee ko xam taalibe bi Diène nag xam ni lu mu somb lu nekk da ci wane boppam liggéey bàq yi nga xëy ni ñu ngi ciy teew di fi ñëw muy góor muy jigéen kenn ku ci nekk yaa ngi fi ñëwee ak passif gu mat sëkk di wane sa doole di joxe sa alal di jënd ndox di defar glace di defar meew di defar lu ne di ko indi fii mën naa la ay xibla yu bëri ci li wër bàq yi fu nekk dal nañ ko ci liggéey ci lu mel noonu muy am solo loo xam ni dañuy ñaan li nga xëy ni mooy liñ ci yëkkati suñu borom defal ñu ko ca fulal ñu ko ca yàggal fi ñi nga xëy ni ñoom la ñu àndal jawriñ Alioune mi nag mooy jawriñ joo xëy ni moom mooy suñu jawriñ dayra waaw mooy jawriñ joo xëy ni dañoo bëggoon man moom lépp loo xëy ni dayra bi mu ngi koy doxee daal ca képp ku gis suñu image bi nga jéem teg ñu loxo dooleel ñu gën ñoo jàppale ban gën a yaatal li nga xëy ni moom lañ bëgg a liggéeyal Cheikh Issa Diène waaw wasalaamaaleykum. sëñ Bara Diène moo ko sàkkaw tur ñu doon wax daayiratul mujaahidiina fi sabilillahi Mbar Ndiéné sëñ Bara Diène moo sàkk tur wi. ca continue léegi jubluwaayu daara bi ambition yi parce que boo gisee mbooloo ñu ànd ñu dem am na lu ñuy sàkk wala lu ñuy séntu wala am nañ vision am na fu ñu bëgg a dem am na fu ñu bëgg a àgg lan mooy jubluwaay bi ak tolluwaay bi ak lan moo waral ngeen tere daara waaw li jubluwaay bi ak tolluwaayu daara bi moom tolluwaay bi mën naa ni la chaque jour rek day gën di màgg jubluwaayu daara bi nag mooy dafa nekk daara boo xëy ni dañu koo taxawal ngir jëmmal Cheikh Issa fee ca Mbar ba tabax fa kër goo xëy ni moo tudd kër Cheikh Issa Diène fas fa yéene créé daara alxuraan joo xam ne day sax dàkk nga xam ne dina jëmmal itam turu Cheikh Issa ba faaw daara bi nekk na daara boo xam ne ñun liñ ci gën a bëgg ci gën ko cee soxla mooy li ñu yàlla boole ndax dañoo bokk nekk ay taalibe Ndiéné mu ni dimbalee ci koñ bi kenn ku ci nekk la nga xam ne tey sa naqar la sa morom day ñëw bokk ko ak yow bu dee bànneex itam day ñëw bokk ko ak yow te loolu daara bi gën na ko dëgëral daara bi fi mu bëgg mu yegg fa nag dafa dañoo bëggoon mu nekk daara boo xam ne kulle fu taalibe Ndiéné nekk ndax soppee Cheikh Issa Diène la daara bi romboon na ay taalibe Cheikh Issa waaw daara bi romboon na ay taalibe Cheikh Issa daara bi waaw daara bi romboon na ñu ne daara soppee Cheikh Issa daara bi dafa dem ba ñoo xëy ni sax duñ taalibe Cheikh Issa Diène mais ay soppe lan ñoom dañoo wuyu tur woowu bari na ci ñoo xëy ni mbargee ñu ngi fay doxee lu ñu dugg ñu ne ca te lu mel noonu moo tax ñu ànd ak ñoom li suñu bëgg-bëgg nag dafa nekk loo xëy ni dañoo suñ sañoon fépp foo xëy ni kërum borom Ndiéné ma nga fa bëgg nañ ñoom it ñu duñu gestu di ñu déglu ñuy ànd ak ñoom ci bépp liggéey boo xëy ni bëgg nañ ko liggéeyal borom Ndiéné loolu nag tax na ñu gën a former daayira bi tax gën koo taxawal te ànd ceeg magi koñ bi yëpp Baye Talla Baye Maguette ak mag ña nga xëy ni mënuñoo ñëw waaw loolu daal mooy su nga xëy ni waaw bu doon suba sax ñu def ko rek sob na borom bi loolu moom moo gën a nekk suñu yitte sax ñu ne ñu lii kat yéen daayira soppee Cheikh Issa yéen leen ko sas lee leen ko jëfe nii su boobaat ñu doxe ca ni nga xëy ni noonu lañ ndax loolu bokk na suñu gën a bëgg ndax suñu sañoon ñu gën ñoo xàmmee ci yoonu Cheikh Issa bi daayira soppee Cheikh Issa bi ñu gën koo ràññee ba nga xëy ni lépp lu ñuy teg ci loxob daayira ci wàllu Ndiéné ñi def na ko teg suñu loxo loolu moom dañ koy ñaan te suñu borom bëgg nañ mu defal ñu ko waaw xam nga ñun daayira soppee Cheikh Issa mën nañ la tur wi ñun ñoo ko créé woon
comme bi ko bàyyi ni ko bàyyi màggat ñoom waxee daayira bi li ko sañtoon buñ ko créé tam daayira bi ñun créé tur woowu dafa nekk tur boo xëy ni dañ koo ñëw pour ànd koog ñi nga xëy ne ñoom la bokk nekk ci dëkk bi waaye du tee tam ñun ñi nga xëy ne ñoom ñooy taalibe Cheikh Issa Diène ñun jàppee wuñ daayira bi soppee Cheikh Issa ñun dañ koo jàppee lu gën a dëgër loolu ndax boo nee soppee nga rek day am foo féete mais nag ñun romb nañ ay soppee ndax ñun ay taalibe borom Diène lan fi ñu ngi fi taxaw ñu nga gis ñëpp ñii kër sëñ Abdou Sourang lan ñii kër sax maam Cheikh Issa direct lan waaw loolu moom amuñu ci kii daal daayira bi daal moom noonu la doxee waaw noonu la doxee ok. salaamaaleykum mbokki jullit yi ñu ngi leen nuyu bu baax di leen ziare di leen jox seen wàccuwaay tey nag ñu ngi fii ci liggéey Touba Baqiya ci liggéey bu sell bi nga xamante ne si Mountakha moo ko joxoon si Cheikh Alim Diène ñu ngi taxaw ak kenn si jàmbaari Cheikh Issa yi muy maam Cheikh nga xamante ni ràññeeku na loolu ci mbirum ndox mi maam Cheikh ñu ngi lay nuyu bu baax. waaw soxna si ñu ngi leen di fay bu baax a baax di siyaare mbokki taalibe yëpp ñi teew ak ñi teewul di baalu àq ñëpp di baal ñu àq ñëpp di ñaan suñu borom mi amee njëggal boolu ñu jëggal lii nag boo gisee ñu koy def dafa doon loo xam ne liggéey boo xam ne ba ñu joxee ndigal li Serigne Cheikh Alim Diène mi fi nekkal maam Cheikh Issa Diène ba léegi liggéey bi dañ ko ànd ak mbokki taalibe yi ñi fi ne ak ñi fi newul chaque jour ki nga xam ne moom la ñu àndal ci liggéey bi di Baye Sidi Rijal muy soññee bu am solo lépp loo xam ne nit jox na ko ci chaque jour muy mën a xool luñ ci mën a am ci ay sasay ndox ak yi mbuusi glace ñu koy mën di boole di ko indi ci liggéey bi mooy lii ñu gis kon ñoo ngi sant mbokk taalibe yi nga xam ne ñoom ñi jaarale seenu liggéey ci Baye Sidi moomu ak yeneen di jëwriñ mi mel ne moom ñu xam ne liggéey bi ñi nga xam ne ñu ngi koy jaarale ci Baye Sidi liggéey baa ngi egsi lii rek moo ko tax a jóg mbokk taalibe yi nga xam ne ñu ngi ci gasaas bi ñi nekk ci tabax bi fépp fu nit nekk te liggéey bi rek tax laa jóg dinañ fexe lu sedd fekk la ko loolu rek mooy suñu yitte ci liggéey bi. jërëjëf sëñ maam Cheikh kàddu yi. bismillahi rahmani rahim. alhamdulilahi rabbil alamin. alhamdulilahi rabbil alamin. wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. wa ala alihi. wa ala alihi. wa sahbihi. wa sahbihi. wa xadimihi. wa xadimihi. wa man wala. wa man wala. yéen bokk jullit yi fi daje. yéen bokk jullit yi fi daje. ñoo ngi leen di nuyu. ñoo ngi leen di nuyu. ci turu sëñ Cheikh Abdou Alim Diène. ci turu sëñ Cheikh Abdou Alim Diène. ci teewaayu kilifteefuk Cheikh Abdou Salam Diène. ci teewaayu kilifteefuk Cheikh Abdou Salam Diène. di leen jottali kàddu yoo xam ne. ñoo ngi jottali kàddu yoo xam ne. mi ngi bàyyi ko ci ñoom ñii. mi ngi bàyyi ko ci ñoom ñii. kilifa yëpp a ngi fi. kilifa yëpp a ngi fi. ak ñi wuutu kilifa yi. ak ñi wuutu kilifa yi. Serigne Sidé ngi nii. Serigne Sidé ngi nii. ak rakkam yi. ak rakkam yi. ak Serigne Cheikh mi. Serigne Cheikh mi. ak rakkam yi. ak rakkam yi. Serigne Bachirou ngi nii. Serigne Bachirou ngi nii. ak rakkam yi. ak rakkam yi. ak njaboot yi seq kër gi yëpp. ak njaboot yi seq kër gi yëpp. ci ay seex. ci ay seex. ak i doom. ak i doom. ak i sët. ak sët. ak mbokki taalibe. ak mbokki taalibe. Serigne baa ngi leen di sant. Serigne bi mi ngi leen di sant. ndax jataay bii kat. ndax jataay bii kat. jataay la boo xam ni. jataay la boo xam ni. rafet na lool. rafet na lool. ñu ngi gërëm it. ñu ngi gërëm. ci turu Serigne Cheikh Abdou Alim Diène. ci turu Serigne Cheikh Abdou Alim Diène. Cheikh Abdou Salam sunu maam ji. Cheikh Abdou Salam sunu maam ji. ndax fa mu jógee. ndax fa mu jógee. sori na. sori na. ca Mboora. ca Mboora. ba egsi fii. ba egsi fii. ci xat-xat yi. ci xat-xat yi. ak ci tënk-tënk yi. ci tënk-tënk yi. ngir wéttali ñu ci jataay ngir wéttali ñu ci jataay bi. loolu ñu ngi ko ciy sant. loolu ñu ngi ko ciy sant. ci turu Serigne bi. ci turu Serigne bi. di ko ci gërëm. di ko ci gërëm. di ko ci ñaanal. di ko ci ñaanal. di ñaanal Serigne bi. di ñaanal Serigne bi. ñu yàgg fi te wér. mu yàgg fi te wér. dañu yàgg ci seen ginnaaw. te mu yàgg ci seen ginnaaw. toolu bi yii nag. taalibe yii nag. yàlla rek am seen fay. yàlla sunu borom rek am seen fay. ak sëñ Touba. ak sëñ Touba. ak Cheikh Issa mi ñuy topp. ak Cheikh Issa mi ñuy topp. ndax kat. ndax kat. lii yombul. lii yombul. bañ tàmbaleeg léegi. ba ñu tàmbalee léegi. xel a ngi dal. xel a ngi dal. xaj na des na nag. xaj na des na. waaye. waaye. mbettit am na ci. mbettit am na ci. moo xam ni. moo xam ni. ndimbalum Serigne Touba la. ndimbalum Serigne Touba la. ak Cheikh Issa. ak Cheikh Issa. ndax. ndax. kenn ku nekk. kenn ku nekk. la nga man. la nga man. yaa ngi koy def. yaa ngi koy def. la nga mënul. la nga mënul. yaa ngi koy jéem. yaa ngi koy jéem. kon. kon. Serigne bi. Serigne bi. mi ngi leen di sant. mi ngi leen di sant. ci. ci. turu. kilifa yu baax yëpp. kilifa yu baax yëpp. taalibe yi. taalibe yi. ndànd ak. ndànd ak. fu nekk. fu nekk. fu ne nit jóge na fa. nee. fenn fu nekk. nit jóge na fa. ci gox-goxaan yi. ci gox-goxaan yi. ak ci dëkk bi. ci dëkk bi. ba njënd la gan. ba njënd la gan. ba fu nekk. fu nekk. dëkk bu ñu lim. dëkk bu ñu lim. ak bu ñu limul. ak bu ñu limul. ngir ñëw. ngir ñëw. ci liggéey bi. ci liggéey bi. rawatina ajuma. rawatina nag ajuma. togg yi. togg yi. kilifa yi. kilifa yi. ak ñi ñu àndal ñëpp. ak ñi ñu àndal lépp. Serigne baa ngi leen di gërëm. Serigne baa ngi leen di gërëm. Serigne ba Samba Tànne. Serigne ba Samba Tànne. ak ñam ko bokkal. ak ñam ko bokkal. gis ngeen jëfam. gis ngeen jëfam. ak kilifa yu bari. ak kilifa yu bari. moom Serigne biit. moom Serigne biit. togg na. togg na. te mënoon naa bañ a togg. te mënoon naa bañ a togg. bàyyeenu ko. ndax. waaye. waaye. fa mu féete. fa mu féete. ak li mu féete. ak
maa ngi koy def kon nan góorgóorlu te jàpp liggéey bi bu baax ca tàmbali ba ca bis bu njëkk ba ci teewaay ak sëriñ bii ci teewaayu sëriñ bi engagement yi ñu jëloon duñ ko bàyyi mukk li fi jeexul sëriñ Bassirou mi waxoon na ko ñun ñëpp ca jotaay ba kenn ku ci nekk pas-pas ba nga yoroon fas nga yéene mu jëm kanam kon nag sëriñ bi sant na maa ngi leen di ñaanal ci barke sëñ Touba ak Cheikh Issa Diène waajuram yàlla faj aajo yi yàlla wéral jàngoro yi yàlla defal ñu jàmme adduna ak jàmme àllaaxira ak xiiwal yoo xam ne bu sëñ Touba santaane danañ ca mën a dox lan ca war a doxee jërë ngeen jëf wasalaam na ñëpp tawal sunu yaakaar di ñaan amin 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 abonné ci lu yomb la da ngay dugg YouTube nga bind Ndiéné TV ñu andil la ko nga bës abonné laal cloche bi ngir vidéo buñ dugal mu mën a wàcc sa téléphone direct